Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci suba teel bi di amaat mbégte bu baax saa su nekk di gërëm yàlla bu baax ci dund gi ñu may tey jii ñu mën a nekkaat ci jàmm mbëggeelam ak yërmandem suba gu nekk waaye tamit mbaaxaayam bi nga xam ne daf koy yeesal ak li nga xamante moom mooy yërmandem suba gu nekk ñu mën cee jafandu mbokk yi. kon bëgg naa li ñëpp ñi nga xamante yéenay déglu jàngale mi di xalaata ci sa mucc te di ñaan yàlla baay bi barkeel leen fépp fu ngeen mën a nekk waaye tamit di gërëm yàlla bu baax jaarla ko ci tur Yesu Christ ndax deewam ca bant ba ak bor bi nga xamante ni fay nañ ko ngir ñu mën a ñëw ci yàlla te dootuñu toppeeti dara gannaaw deew suñu borom Yesu Christ mbokk yi. kon yàlla dafay kuy sàmm kóllëre moom mu ñu woo dina ànd ak ñun ba ci cëppaandaw ga kon maa ngi leen di nuyu ci tur boobu bu baax a baax te leen yéene jàmm saa su nekk di ñaan yàlla man leen a barkeel mbokk yi. dañu jëm kanam tey jii ci suñu njàngale waaye te mën a gisaat tey jii ponk bu am solo ni ki ñu ko gisee ne Yesu Christ moo war a nekk boroomu lépp. waaw boroomu lépp boroomu suñu dund lépp moo ko war a jiite suñu dund. kon tey jii dañuy gis ponk bu am solo maanaam muy wax ne mënuma jaamonoo ñaari kilifa. kon dama war a tànn ndax kii laa war a topp dama war a topp yàlla liggéeyal yàlla wala topp li nga xam te moom mooy àddina si maanaam mënumaa neex ñoom ñaar ñëpp ci benn anam déedéet mënuma leen neexandoo ñoom ñaar ñëpp noonu ci sama dund. kon faaw ma topp kii bàyyi ki ci des waaye faaw ma neex kii timit bañ a faale leen li ci des. kon mënumaa jàmmandoo maanaam li nga xam te moom mooy ñaari kilifa. loolu li muy teg mooy bu Yeesu Kirist nekkee suñu kilifa amaatuñ geneen kilifa li nga xamante war nañoo yilif wala li nga xamante ni war naa fees ci ñun wala li nga xamante war nañoo noot waaye Yeesu Kirist moo war a nekk suñu kilifa ci lépp ñu wóolu ko moom képp waaye tamit xam ne mooy suñu borom mu lépp amul leneen lu ñu war a jiite lu war a nekk suñu kilifa. kon amoon na benn bis benn waay bu bëri woon alal noonu Yeesu ne ko jaay sa alal jëpp nga topp ci man waa ji mer Yeesu ne ko borom alal dugg ci nguur yàlla jafe nga lu ko waral ndax waa ji bëggutoon a def Yeesu Kirist kilifaam waaye alal ji moo nekkoon kilifaam moo ko doon jiite mbokk yi te alal jooju noonu moo ko doon xaañ Yeesu Kirist nekk kilifa ndax alal la jiite woon te mbirum nee na ku bëggoon xaalis la waaye ci waxtu bi ko Yeesu Kirist mere waxee ci la daal di mer mbokk yi. kon nañ jàng tey suñu aaya mooy Luk saar fukk ak juróom benn aaya fukk ak ñett mu ne benn jaam mënula jaamandoo ñaari sang mu ne faaw nga bañ ci bëgg ki ci des wala nga jàpp ci kenn ki xeeb ki ci des. mënu leen a boole jaamu yàlla ak jaamu alal. kon mbokk yi lii def ñu dugg ci net li bi ñu doon wax sànq ne waajooju bëggoon na mbir yàlla neex ko lool waaye tamit nekkoon na kuy sàmm tamit li nga xamante ni moom mooy ndénkaan ni yàlla nekkoon waaye tamit bëggoon a topp alal la mbokk yi. kon mënuñoo jaamono ñaari sang faaw ñu bëgg ki bañ ki ci des mënuñoo jaamu yàlla ba pare bëgg a jaamu alal wala alal jiital ñu wala alal nekk suñu kilifa. wala li nga xamante ni moo ñu yilif moo ñuy jiite saa su nekk dañuy daw ci ginnaawam du ñu am sax jot ngir yàlla waaye alal ji moo ñu noot ndax mooy suñu kilifa ndax alal ji moo ñu yóbbu ci lépp li nga xamante moom la ñu def ba tax bu kàddu yàlla waxee sax waaye suñu alal daf ñu jaral yenni ba wan ginnaaw kàddu yàlla waaye topp li nga xamante ni moom mooy suñu xol bi ñuy jëmee saa su nekk ci alal. waaye mbokk yi fàttali que ne bu Yeesu Kirist nekk suñu kilifa mënuñoo jaamandoo ñaari kilifa mënut a nekk kon yow yaay tànn ci kan nga bëgg mu nekk sa kilifa wala kan moo la doy waaye yàlla du la forcer ni ki Yeesu Kirist bàyyi woon waajo ju noonu mu dem ndax Allah ma ko gënaloon foofu que Yeesu Kirist nekk kilifa mbokk yi tamit yow tamit Yeesu Kirist du la forcer
na la yàlla barkeel way leen di dem ngir abonné ci YouTube ngir déglu njàngale mi xalaat ci sa mucc ba beneen yoon mbokk yi